asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi bàyyi xel ak seen page internet bi nga xamante ne moom moo di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel ci YouTube bi waaye ci TikTok bi ak fépp fi nga xamante ne fi ngeen ñuy dégloo ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di am mbégte ak kontaan ci dellusiwaat tey jile fii ci kër Serigne Abdoul Khadir Ba Djily fas yéene waxtaane ak moom lenn ci tomb yi nga xamante ne dana soxal askan wi jëmee ci li nga xamante ne mën naa jural njëriñ askan wi tey fas yéene ànd ak moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ma fàttali rek ne Serigne Abdoul Khadir Ba Djily nag mi ngi ci Touba 28 fi nga xamante moom moo di Touba bitik américain bi rek boo dikkee ba ci 28 bi soo ko woowee ci numéro am incha allah rabbi dina la jël si wala bokk nga laaj ko ba xam est ce que mi ngi Dakar ndax xam ngeen ne mi ngi foofu Dakar parcelle incha allah rabbi dana fa nekk ngeen jokkoo ak moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily mbokk yi kon xam naa dama koy jox kàddu yi rek moom Serigne Abdoul Khadir Ba mu Djily mu nuyoo bu nuyoo pare nga doog a dugg ci laaj ak tontu yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Moustapha ñu ngi lay fay di la dalalaat ci jataay ba am solo bi ñëw na waxtaane di wax auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraa'i ñu ngi nuyu di siyaara bokk yi nga xam ne ñoo ñu topp ci internet bi di ñu déglu moo xam ci suñu chaîne Serigne Djily TV bi la moo xam ci compte TikTok bi la ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaara kon Cheikh Moustapha ñu jox la kàddu gi. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala barakatu Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ñu sant la jaajëfal la baax a baax ci nuyoo bu mat bu matale boobu mbokk yi ma fàttali ne Serigne Abdoul Khadir Ba Djily nag mi ngi fii ci Touba 28 fi nga xamante ne moom moo di bitik américain bi képp ku bëgg a jokkoo moom mën naa jokkoo moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 wala nga jokkoo ak moom bu fekkee mi ngi fii ci këram ci Touba nga ñëw fii bu fekkee ma nga Dakar parcelle tamit nga dem fa sëñ Abdou Khadir ñu dugg nag ci waxtaane tey muy tomb boo xamante ne tomb bu nit ñi di waxtaane lay doon ñaare waaye nag dañ koy xumtoo ndax ñu bëri ñi muñ ci wax sax muy tomb boo xamante ne sujet tabou lañ ko jàppee fii ci réew mi muy tomb boo xamante ne tomb bu yéeme la muy li nga xamante moom la ñuy wax dëmm dëmm la ñuy wax ci seen waxtaan tey sëñ Abdou Khadir lan mooy nitu guddi maanaam saytaane wala li ñuy wax dëmm loolu mooy lan. waaleykum salaam ba tey ñu doon la war la nuyoo Cheikh Moustapha tey nag sujet bi ñu war a waxtaane nga indi ko nit ñi bari na luñ koy laaj bari na tamit loo xam ne bokk na te liy sabab wéradik doomu aadama day sujet boo xam ne nag sujet bu sensible la ndax dafa nëbbu ba tax ñu bare bari weddi ko ngir ñaar seenu gàttu àlluwe ndax nit ñaari lu mu réere rek bu ko yàlla dimbaliwu da koy daal di weddi annaasu a'daa'u ma jahilu yër ci téere yi nag ak jàng lu bare bare taxut nga xam sujet bi ndax ñaari mbir boo ci gëstuwut rek te dundoo ko maanaam te yëngutuwoo ko pour nga xam ci lu ñuy wax làmb daj ak mën a wax loo xam da ciy jafe lu caagi ne ñuy jàng ulumu diini rek nga tëb rek wax ci déedéet loolu rek dogi ci ndax day laaj nga xam ko dund ko mooy tax nga mën cee wax ju wér loolu nag day tax ñu bare bari di ko weddi ndax seenu gàtt àlluwe moom mooy lépp loo xam ne sa xam-xam soriwu ci rek loolu gàtt nga ci àlluwe ak mawdu bu mu nekk moo tax xam-xam jafe ku jàng ak ku am xam-xam ak ku dégg yooyu ñett yooyu bu ci ne bokkul ak sa morom waaw mel na ni nag ñi nga xam ne ñoo yor téere yi ñoo gën a bari waaye ñi am xam-xam
ak ñi am ak dégg loolu bariwul ci ñuy wax ci diine. kon ñaara koy weddi koo xam ne sa àlluwa da cee gàtt ak koo xam ne yàlla dogal nga ne yow moom nga. kon day sujet boo xam ne yàlla du ko nëbb comme ni mu nëbbe wilaaya, ndax nit mën naa nekk wali te duñ ko bind ci jëfam doo ko xool xam ko. kon mën nañoo wax ne képp koo xam ne weddi nga mbootum wilaaya rek mën ngaa weddi mbootum nitu guddi. wolof nag tundi na ko tur yu bari, bët bu aay ak njogteef ak deel miim ak mooy dëmm nitu guddeeg njogteef ak ay tur yu bare bari ay lépp da koy làmboo. xañ na nag am na ci loo xam ne day xaw a laal sensibiliser nit ñi ñu ñëpp koy àttan, moo tax loolu dañ koy denc ndax waxtaanu biir néeg la. ndax nit ki booy wax ak moom ngay wax ak moom loo xam ne xelam dana ko mën a àttan. nëbb gi ko suñ boroom nëbb nag moo tax am na ci loo xam ne nëbb gi ko suñ boroom nëbb moo tax am na ci loo xam ne du waxtaanu penc, waaye nag danañ ci wax lu leer loo xam ne yow mi déglu su fekkee am nga am dara ci xel da nga xam ne lii ñuy waxtaane am na fuñ ko teg te xam-xam la. kon buñ ne bët bu aay wala boroom bët bu gudd bi wala njëgteef bi nangam ak nangam, soo demee ci xadaara mboolem xadaara yi ne ci àdduna bi am nañ ko te am nañ nañ koy dunde. buñ koy jàngat nag ci alxuraan wala ci xadis duñ ci génne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxee ne al aynu xaqun, maanaam boroom bët am na wala catal bët am na. al aynu nag boo koy jàngat ci li ñuy tudd al luga dañ koy jële ci aana ci bi aynin iza asaabahu bi aynihi, koo xam ne xool na ko bët bu aay mu jot ko am lum ko wàññi. cosaanam ne ñu ngi ko jële ci min ijaabil ayni bi shay, gis dara sa bët xemmem ko, ci xemmem nga ko xemmem nag nga am sa bët yi am tooke joo xam ne tooke baatin lay doon, mu sànni ko loolee mu am lum ca yàq fi saase wala mu aqatan. te buñ fàtte ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom daana ko digal muy muslu ci aji kiñaan ak ci aji bët bu aay ak lépp loo xam ne dafa mën a jotal tamilu aay. kon bët am na yenn bët yoo xam ne suñ boroom di ci def tooke joo xam ne tooke ju mën a yàq la bu ko ca jubloo. kon loolu wàllu baatin la, ndax nekkul loo xam ne appareil mën na koo génn di ko génn ci bët bi ndax bët bi ma am tooke wala loolu amul benn appareil bu ko mën a génne. kon loolu yëfu baatin la. yooyu buñ duggee foofu bari na ay xadis yu tegtale, bari na ay xadis yu bare bari yu dikk ci wàllu moccu bët ak yonent bi wax ci, ak mu fekke koo xam ne bët bàyyee ko jàpp mu ne leen kii bët a ko jàpp defal leen ko lii wala defal leen ko laa, wala sangul comme ni ñuy sangoo bët bu aay boo paree jox ko ki nga xam ne bët a ko jàpp. xam nga loolu yaakaar naa suñ jamono ji moom ñi ma woo ko wax kenn koo ko wax mu porte la plainte. ba ci ay saxaaba
daan ñëw ci moom di ko xamal ne inna bani jaafar tusibuhumul ayn dafa amoon giir guñ tudde bani jaafar ñoom bët bu ay da leen a yaboon ñi nga xam ne ñoo ko daa faj di ko mocc léeg-léeg ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko afa nastarxi lahum tax dañ leen di moccal wala déet mu ne leen naam falaw kaana shay'un sabiqun qadrin la sabaqathum ayn kon bët bu ay lu am la ni ko wolof tudde kon loolu mën nañ cee jàngate ab junj boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj na ko ndax buñ fàtte ne ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee mag amoon na xeet woo xam ne seeni bët tooke la ñooñu lañ ko boole woon sax ñu koy xulli seeni bët pour tooko joojee mu dem ci moom ngir mu faatu mooy wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim jàng nañ ko ci ay téere jàng nañ ko ba tey ci téere fiqh yi koo xam ne bëtam dafa aay ba bu génnee lu mu xool mu yàqu loolu am na yenn téere fiqh yi ne kooku dañ ko war a tëj ci néeg waruñu ko bàyyi muy génn di yàq alal nit ñi yooyu yëpp ab junj la ci li ñuy bëgg a waxtaane waaye lan mooy nitu guddi wolof nag lan moo indi nitu guddi boobu ak njogteef yàlla dafa bind lu ñuy tudde wilaayatul wuy defar ak wilaaya goo xam ne day yàq li ma leen wax rek da ci am loo xam ne waxtaanu penc waaye nag danañ am luñ leen wax ba ngeen xam ne lii ñu leen di wax lu ama am la te lu nekkul rek lu nit ñi wax ak lu ñuy dund la te bari na ñoo xam ne dal na leen ñu faj leen ba ñu wér ci wàll gi moo tax nitu guddi ñaare waxtu guddi lañuy ëppee doole moo tax wolof jagleel ko nitu guddi njogteef moom it baatit bi ne ci moom nga xam ne mooy yàq nga xam ne lu ne ci biiram la di fuddu waxtu wu fuddoo mën a yàq moo tax wolof di ko tudde njogteef kon ni waliyu di nekk ci nit mbóot moom noonu lay nekk ci doomu aadama loolu la yàlla dogal te muy loo xam ne dañ koy donnante li ñu tuddee dëmm ak nooxoor yooyu yëpp ci ñoom la bokk dañoo bari nag ay xeet yoo xam ne ay xeet yu bare bari lañ moo tax wolof di wax ne ku xam loo xamul ak ku man loo mënul ku am loo amul bu la jekkoo rey la kon njogteef ci nit la lay nekk loo xam ne da koy judduwaale baatin lay doon ci moom baatin boobu nag waxtu bu yëngoo rek day yàq baatin boobu mooy yàq ci moom ñaara du doon nag loo xam ne moo koy tey te ñu koy dondante ci meen mooy ci waajur wu jigéen xam ne dañ koy nàmp duñ ko jële ci geño maanaam koo xam ne sa baay moom la mën nga am xam-xam bi waaye doo mën a yàq maanaam mën nga rëy bopp luñ def nga gis ko waaye doo egg ci mën a yàq su dee meen nag nga xam ne danga koy nàmp ci ndey kookee la sirru bi dina ci moom kon Cheikh Moustapha ñu delloo la kaddu gi boo amee leneen looy laaj
bu amee la jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne baaxee nga ñu ko mbokk yi ma fàttali rek ne numéro téléphone bi moom moo di 77 743 30 92 77 743 30 92 képp ko soxla mën ngaa ñëw fii ci Touba këram wala nga woo ko téléphone bu fekkee mi ngi Dakar Parcelles nga mën ko fa fekk Serigne Abdoul Khadir Ba Djily mu defal la ay ñaan defal la ci ay ubbeeko yu ne demee yëpp da koy def moom Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily Cheikh Abdoul Khadir léegi nag ginnaaw ba ñu xamee li nga xamante moom moo di laaj bu njëkk bi moom mooy laaj bi toppaat moom mooy ñoom naka la ñuy jàppe doomu aadama moom moo di nitu guddi wala seytaane wala dëmm naka lañ jàppe doomu aadama. waaw Cheikh Moustapha yaa ngi laaj nan la ñuy jàppe nit. waaw nan la ñuy jàppe nit xam nga ne ginnaaw ci dogalu yàlla baatin boobu ne ci moom muy baatin bu yàq dañuy amaale xam-xam yoo xam ne seeni xam-xami bopp la ku ci yëngatuwul lañ mënoo koo xam seeni xam-xamu bopp la yoo xam ne yàlla leen koy xamal xam-xam yooyu nag ñaare boo leen ci fekk si wut pour nga dominer leen dana jafe lool pour nga mënal leen dara te ay kuréel lañuy doon yoo xam ne ku ci nekk dafa am sab liggéey am na li ku ñuy tuddi ndéggiteef mooy dégg waxteef nettali ko jugteef nag ñooy jug jàppteef ñooy jàpp fi mu ne du ñoom ñëpp ñoo war a faat ne kuñ jàpp ab diir am ñu la war a jàpp ab diir lay doon buñ demee ba jekku la nag kilifa gi nga xam ne moo la war a faat kooku moo tudd ndungu ñu bari xamuñu ko kilifa googee mooy ndungu mooy seen buur kooku rek moo ci am droit rey waaye ñu ci des ñëpp yeneen liggéey lañuy liggéey yoo xam ne buñ demee ba nga xam ne raye ci des kilifa gi ñëw daal di doggale fa masa am sama góor gi nga xam ne dëgg yàlla ci baree bari yu mel ni ci wàll wi jàngal na ma ko ci yu bari nee na dafa masa tukki faatu na sax léegi yàlla na ko yàlla yoon nee na dafa masa tukki dugg ci oto bu mu duggee ci oto am ñaar ñoo xam ne ñi ngi waxtaanu batin maanaam la ñuy wax waa oto ba dégguñu ko moom waaye moom mi ngi koy dégg waaw mi ngi koy dégg xam ay pexe yu ñuy pexe pour bëgg këpp oto bi dina bari na xeeti accident yoo xam ne ñoom dañ koy def nee na ba ci yàgg mu ne chauffeur bi boo dawee ba xaj galan la bul taxaw fiir ko chauffeur bi daal di dégg ndigal chauffeur bi mu dawee ba ab xaj galan ko mu daal koy fiir xaj ba faatu ñu daal di yooxaloo ne wooy rey na sama maam wooy rey na sama maam nga xam ne ñoom pexe yi ñu doon pexe mooy pour këpp oto bi liñ soxla ñu am ko coow li na koru nga xam ne moom bu nekkutoon ci oto ba kon dañuy këpp oto bi mooy soppali googu ñuy soppali ko léeg-léeg mën nañoo soppali ko nekk xaj wala soppali ko nekk muus mooy waral gént yu bari yi ngay gént ndax ñoom dañ ko nuróore ak rab daanaka seeni mbir sorewut waaw ay gént ay xaj la dàq loolu day tekki seytaane wala ay muus mën naa tekki seytaane mën naa tekki rab yëpp da koy doon wala ngay gént muus ba ci yàgg di leen dàq ba ci yàgg ñu soppali ko nekk nit taxaw yu mel noonu ñoom am nañ kàttan googu maanaam bu nit nelawee yàlla may na leen ñu xam ñu ñuy def ba maanaam manifester ci nelawu doomu aadama di la gént di la tiital yàlla may na leen xam-xam boobu
yàlla may na leen xam-xam boobu. kon ñoom loolu lu doy waar loo xam ne lu am la, ndax dañuy am bëti ginnaaw. bëti ginnaaw mooy loolu bëti baatin la, doo xool seen bopp yi xam ko. ñi amee bëti bëccëg noonu la ñu amee bëti guddi. waaw noonu la ñu amee bëti guddi. bu ko defee dañuy am ay fiir fi mu ne dañuy am ay fiir yoo xam ne noonu la ñuy fiire nit di ko topp ba fiir ko ba jàpp ko ci ay waxtu ak ci ay barab. loolu seen xam-xam la. moo tax ñu lay jox yenn tegtal yi naan sooy génnee sa kër boo ko waxee seen fiir yi rax ak xeet yu demee noonu yu mel noonu moo tax. waaw ndax fi mu ne kuñ xas ba fiir ba jàpp ko boolem ku bokk ci ñoom rek buñ ko xoolee buñ la gisee dañuy xam ne yow mii jàpp nañ la, ñu ngi ci sa kaw. bu defee ñu ngi ci sa kaw. am na ci loo xam ne ci seenu làkk lañu ci bari nag ay jat la yoo xam ne ñoom ci seen xam-xam la. ndax am na boroom xam-xam bu mag boo xam ne kilifa la du ma tudd turam, nee na yu sew yi moo baax ci ñoom. yu sew yi mooy jat yi, ndax dafa bokk ci seen xam-xam. yéen boo doon génne ne bismillahi farjun marjun anta tas defle ko ci suuf, seen fiir goo romb fiir ba barax. waaw am na li ñuy tudde ngelawal seytaane nga xam ne jamono bi ñu bari dafa am ngelawal jinne nag bokkut ak ngelawal seytaane. ngelawal seytaane day am na benn xale bu muy masa indil boo xam ne waxtu timis la gis jëmu ju ñuul kukk rek bët yi daal di mel ne lu fulu nga xam ne mu def ko ngelaw. yu mel noonu dañ koy def ngelawal seytaane. moo tax mag ñi daan tere yenn waxtu yi, rawatina ki nga xam ne dafa ne jigéen ji wéréti. am na ci ñoo xam ne dañ lay fetal, am na ci fetalu baatin ñoo xam ne dañ lay fetal. yi ngay fetal yi nga gis ñaari ngay gént guddi ñu la koy tiire tel am na ci xeeti fetal yoo xam ne fetalu seytaane la. bu la jamee nga daanu nag nga xam ne jekku nañ la. ak yu baree bari yoo xam ne xaj na ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek dañu leen di jéem a jox loo xam ne seen xel dana ko àttan, waaye am na ci loo xam ne duñ ci dugg ci du waxtaanu penc. yu mel noonu it mel ni gént tan dina dàqat wala looy yooyu ci baree bari seytaane da koy def boo ko dee gént. dafa masam benn xale bu ma doon faj ci yu mel noonu nga xam ne ñoo ko jàppoon. maanaam nag sëriñ bu leen di faj moom bay boo nga nekk ku borom bopp wala nga borom gàllaaj, ñaar yooyu kese ñoo la war a faj. waxuma dara sax waaye téléphone képp mën nañ la cee jàpp. téléphone ñoo xam ne seen xam-xam egg na foofu. ñoo seen xam-xam egg na foofu. ko fajee ba ci yàgg mu am lu dugg ci kër gi, am lu ko téere teel tànk yi dem rek ma ñàdd jël paaga ba ko reen li mu daal di muri kanam gi ne ma man la diw, ma xam ko xamee ko bu baax, tin ma daat koy bàyyi. xam ne jamono boobu jaaraatu ci kër gi nga xam ne fii ne boo ko rendi woon noonu rek boo xëyee da ngay dégg ñu tàgge ko. na sama geneen góor yi ndeysaan du ma tudd turam moom it
xam naa nettali ne dama mas a am sama taalibe jàngalekatu alxuraan la boo xam ne ndeysaan làqono yàlla na ko yàlla loolu gërëm. dafa mas a am sama taalibe bu ma bëggoon lool manoon alxuraan lool ma amoon ci moom yaakaar lool. mu xëy rek tawat daal di faatu. mu ne ma daal lii daal duma ko bàyyi noonu ma am lu ko metti lool. waaye bi mu defee li muy def ci bàmmeel bi 3 fan lañ am mboolem ñi nga xamoon ne laaloon nañ ci dëkk bi ñëpp jëfut di wax. waaw kilifa ak seeni jabar ak seeni doom ñëpp di wax. waxoon naa leen bu leen ko laal ak waxoon naa leen nangam ak nangam ak ñëpp dañoo wax ngi dégg. nee na ma daal di gaaw dem dindi ko. ne ginnaaw bi ñu ci bari dañoo génn dëkk bi dem toxu feneen ndax da nga yàqule loolu la ñuy tuddee ku yàqule. kon mag ñi dañoo amoon xam-xam yooyu nga xam ne gone yi léegi daanaka xam-xam ñoratu leen. waaye yu mel noonu nag dees koy moytu ndax ginnaaw moom bi mu ko defee nee na ma sonoon nañ ma lool ndax dañ lay santaane man nga leen a faj nag waaye nag doo egg ci siiwal leen. waaw siiwal leen boobaa mën nañ la santaane mbooloo mu bari song la mel noonu day am. ndax dafa am benn sëriñ boo xam ne moom it ñu ko yàgg fexeel mënuñu ko jàpp mu am bis ñu indil comme xar fekk booba xar ma ba mu ko jëlee rek da ko gaa yi jekku. waaw ñun daa génn guddi gi rek gaa yi ne cëpp ne ko yow moom ba tey ñu ngi lay tëru tey jii nag lañ lay jàpp daal di koy def lañ ko def. ginnaaw ga ay fan la am mu faatu. waaw kon deel miim boo demee ci tubaab yi sax yaakaar naa ñu ngi koy joué ay film ay vampire ak yooyu waaye du demee noonu yooyu moom ay dañ ko exagéré waaye liñ ci mën a xam du comme ni ko tubaab yi joué ci film waaye nag lu am la te ci baatin lay dox fi baatin yi nga xam ne nag ñoo ciy yëngu wala ñoo koy faj wala ñoo ko xam ñoo koy xam wala koo xam ne dal na la mas na laa dal feebar ñu jàpp la kooku yaakaar naa dootu ko weddi te ñu bari ci nit ñi ñu ngi dund lu mel noonu xam ngelawal seytaane la wala ñu jàpp la ke dem ci nit mu fajal la ko dindil la ko ba mu set man ngaa dem ba xam sax ñu koy def wóor na yow ñii ñoo ko def wala ñu ñëw sax wax la ko. waaw comme ñu mel noonu nit ñi nañ ci bàyyi xel nga xam ne lu yàlla dogal na ci doomu aadama yàlla la soob nag bu ko soobutoon du amal loolu bu ko soobutoon sax du bind seytaane ba mu ñëwaat ci kaw suuf kon loolu lépp ci coobare yàlla laa ju. jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir ci leeral yi am solo yooyu nga xamante ne def nga ko mbokk yi ma fàttaliwaat rek ne tey ñu ngi dalal sëñ Abdoul Khadir Ba Djily fii ci këram ñuy fas yéene waxtaane tomb bi di dëmm ak seytaane ak nitu guddi ak lépp lu yàqal doomu aadama rek gis ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ne def nañ ko kon mbokk yi 743 30 92 moom mooy numéro am 77 743 30 92 wala ngeen fekk ko fii ci Touba 28 ci Darou Minam rek ci fi nga xamante moom moo di boutique américain bi soo fa taxawee boo ko woowee ci numéro boobu dana jël wala boo ko laajee mu fekkee mi ngi Dakar unité 3 parcelle nga fekk ko fa mbokk yi ma daal di koy laaj nag laaj bi nga xamante moom moo ci topp mooy sëñ bi ginnaaw bañ xamee naka la yan manifestation la def ak yu ñu demee xanaa nag mooy nan la ñuy def ba mucc ci nag nan la ñuy def ba mucc ci li nga xamante ne moom moo di ñoom ñooñu. waaw Cheikh Moustapha yaa ngi laaj beneen laaj mandarga yu wane ne nit ki ñoom ñoo ko jàpp mandarga yooyu day bokk na ci di tiitaanga bu métte métti moo xam ci ay nelaw nga koy def moo xam ci lu dul nelaw loolu bokk na ci dem ba di leen gis am na ci foo xam ne buñ fa egg ak yow danga leen di gis rawatina ñi nga xam ne ba ay borom bopp lañ
ñoom yu mel noonu dañ leen di gis seeni pexe, ndax ñoom li ci ëpp lu ñuy def dañ lay fatt. waaw dañ lay fatt ni jaan di fatte nit. waaw nga jaan tooke ji dañ yéeg ba fatt la ba dootoo mën a nooyi. ñoom tamit seeni pexe noonu la, buñ demee ba def li ñu war a def ci yow dañ lay fatt ba jekku la. bokk na ci kuñ jàpp ñaare ba egg nga fenn ki doo mën a lekk gu diis. waaw dootoo mën a lekk gu diis. bokk na ci ku ñu jàpp dëgg-dëgg siggi doo ko man, da ngay sëgg rek, ndax xam nga ne ñoom bu ñuy rey ci doq lañuy reye. moo tax ñaari ko xam ne ñoo ko jàppoon bu faatoo da ngay gis mel ni deret di génn ci bakkan bi. waaw ñoom ci doq lañuy reye, dañuy reye ci kanam. bokk na ci màndarga yi muy tudd seeni tur. nag bokkul ak koo xam ne rab a ko jàpp, bokkul ak koo xam ne tàngooru siburu moo ko jàpp ba yéeg ci yuur gi muy waxtu. ba tey bokkut. yooyu yomba ràññee la. ki nga xam ne tàngooru siburu moo ko jàpp ba yéeg ci yuur gi muy waxtu, li muy waxtu kenn du ko mën a xam, maanaam day jàppatu, day wax joo xam ne wax ju doo mën a xam li muy wax. waaw ba tey koo xam ne raba ko jàpp muy waxtu, moom it li muy wax danga ko xam, waaye da dul wax waxi nit. waaye koo xam ne seytaane ko jàpp buy wax li muy wax lu leer nañ ñi lay doon. waaw yooyu yëpp luñ ko war a ràññeele, bu ci nekk dafa am. ndax fi mu ne koo xam ne ñoo la jàpp du ma ko joxe nag, ndax li ma leen wax rek yëfi biir la, te am na ci loo xam ne du waxtaanu penc. bu fekkee koo xam ne dëgg ñoo ko jàpp ba mënta wax, am na ci loo xam ne boo ko diwee rek fi changé day tudd tur yi nga xam ne ñoo ko jàpp. waaw loolu it ñi nga xam ne am nañ ko nañ koy moytu. waaw kon yooyu tamit yu mat a bàyyi xel la, lu am la, ndax dafa am tawat yoo xam ne tawatu hôpital la, am tawat yoo xam ne tawati rab la, am tawat yoo xam ne tawati seytaane la. yooyu nag bu ci nekk dañ ko war a ràññetle, ndax ñoom li ñuy def amul benn machine boo ko mën a génne. dangay dem ba sonn rek pour ba di ko mujj daje koo xam ne moo ci xam dara faj la. waaw ndax ñoom seenum faj moo gën a yomb faj lu mel ni rab a gën a jafe faj rab, moo gën a jafe faj seytaane. waaw waaye nag après la cay topp nag, ndax am na ci yoo xam ne yow fi ne boo ko fajee yow boo tëddi guddi rek dañ lay songo, dañ lay attaqué. waaw parce que atteb xeex la, wala boog da ngaa sob, noonu lañ lay jàppe. moo tax jëmmi faj mi jafewul, waaye nag après conséquence yàlla cay dal, loolu moo mat a bàyyi xel. bu yàggul rek am na kenn ci sama xarit sa sëriñ nga xam ne dañuy faral di jëflante lu nag, mu ne dafa am koo xam ne taab la ko indil, taab rek mu mocc ko. nee na bi mu ko moccee bu guddee bi mu tëdd dana ko bu ñëwatee bu ko faj ñoo ko jàpp. waaw mu wax ma ko, ma ne ko bàyyil. kon loolu lu mat a bàyyi xel la.
jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wu am solo yi nga xamante ne seeq nañ ko yow fii ci sa kër tey gile jëmee ci tomb bi nga xamante ne moom moo di tomb dëmm ak saytaane ak li nga xamante mooy nit ci guddi ñu gis laaj yu am solo yi nga xamante ne tontu nga ko mbokk yi kon képp koo xamante ne bëgg nga ci ay leeral yu gën a xóot jokkoo ak moom ci 77 743 30 92 wala nga fekk ko fii ci Touba këram 28 ci Darou Minam wala bokk nga daal di koy woo bu fekkee yaa ngi Dakar mu ñëw fekk la foofu ca Parcelles Assainies ca unité 3 incha allah rabi lay nekk léeg-léeg boo ko woowee rek incha allah da nga xam bis yi fay nekk sëñ Abdou Khadir xanaa ma bàyyi la rek nga nuyoo ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo. waaw Cheikh Moustapha yaa ngi may laaj nu ñuy def ba mucc ci. waaw mucc ci day lu jafe lay doon ndax doomu aadama yàlla dafa dogal mu bari li ko suñ borom teg loo xam ne mi ngi koy gis ak bëtam ak loo xam ne mënu koo gis ak bëtam loo xam ne xam na ko ak yoo xam ne xamu ko bokk na nag li la ci musal mooy nga farlu bu baax ci say mbir ak farlu ci wàllu gàllaaj farlu ci wàllu gàllaaj lépp luñ ne la soo ko defee mucc nga fexe def ko loolu mooy tax nga mën a mucc ak lépp luñ ne boo ko defee sa njaboot mucc sa kër mucc sa alal mucc nga taxaw ci def ko ndax musula yi ca mag ñi daan def ba léegi yu ci bari dem na waaye nag desandi na ndax fi mu ne am na ci gàllaaj yoo xam ne boo ko defee sa buntu kër seytaane du ko jéggi maanaam bu ñëwee du ko jéggi nag jëmmi nit ki moom bu ñëwee dana dugg waaye nag mbóot mi ne ci moom moo dul dugg ci kër gi am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne boo ko defee fital lay doon ci kër gi nga xam ne ku fa duggat baatin seen baatin ñoom moo lay tiira bal nga daanu ndax mag ñi dañ ko naan def te danga koy dégg teel ji ak yeneen xeeti gàllaaj yoo xam ne boo ko defee ci sa jëmm wala nga def ko ci sa njaboot dootuñ pour ñu mënal ko fexeel ko dana jafe seeni pexe nag dafa rëy ndax yàlla may na leen kàttan ak xam-xam ba mën nañoo dàq wali ba ci juróom-ñaari asamaan waaw ñoo dàq wali ba ci juróom-ñaari asamaan ñaari gént yooyu ngay gént am lu lay dàq ngay naaw di xotti asamaan yi dem yooyu ñoom la ñoo koy def waaw ku koy def rek na nga xam ne borom bopp nga waaw ndax yéeg ci kaw moom borom cër koy def ak borom bopp waaw yu mel noonu ñoom ñoo koy def kon foofu war nañoo xam ne ñu am kàttan nañ ñu am xam-xam nañ am na ci yoo xam ne danga koy takk ci sa jëmm xam ne duñ mën ci yow dara am na ci yoo xam ne sa njaboot nga koy defal ñu bokk ko lekk ci yoo xam ne ci xaal nga koy def suul ko ci kër gi maanaam pàgguteef yooyu bari la yoo xam ne boo ko defee du ma ne dootuñ la mënal dara waaye nag bala ñu laa mënal dara dana sonn lool li tax nag ñuy fexeel waliyu di ko jekku fi ñu ne waliyu nag niñ mën a jekkoo nit kese nii noonu lañ mën a jàpp waliyu ndax yàlla leen may loola loolu waliyu yoo xam ne egg na ci xutbu samaan nga xam nga ne xutbu samaan xutbu mooy xalifatullahi fil ard daanaka kawnu bi yu ci bari moom ci loxoom lay jaar sooga maanaam ci déggin da koy xam waaye ku dul xutbu rek buñ la jéemalee boo sàgganee tuuti rek nañu mënal la dara
tekkiwul nag amoo martaba ci yàlla déedéet tekkul loola te it ñoom loolu da leen di dimbali ba ëllëg keneen kuñ fexeel doo leen të moo tax ñuy bëgg borom leer ak borom tur yàlla kon loolu lu am la kon ndax yu mel noonu mënoo ko xam ci nit maa ngaa tëdd nit nii rek fekk boobu mbóot bi mi ngi ci moom mu fexeel la yu mel noonu ñun dañ def ñuy dal yu bari waaye nag am na ci xeet yoo xam ne yow soo ko defee yu mel noonu am naa ci ko xam ne sama wëla la woon te dara ñaan ko man biñ tëddee guddi sama xel musta dem ci moom ci wàllu googu biñ tëddee guddi mu song ma songu baatin moom la ba daal di jug toog def li may def am na ci yenn xeeti ñaan yoo xam ne xeeti gàllaay yow boo ko defee ba tëdd dootuñ la gisati duñ leen di réer mër dootuñ la teg bët ak xisa yu bare bare yoo xam ne xëy na nettali ko fii du fi xaj ak it am lu ñuy sóoraale. jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir kon mbokk yi ñu doon bàyyi xel li moo nekkoon émission bi nga xamante ne amal nañ ko tey fii ci kër Serigne Abdoul Khadir Ba Djily fii ci këram Daaru Minam mu nekkoon émission boo xamante ne dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ne leeral na ko ci tomb bi ñu doon waxtaane tey mu nekk koo xamante ne wax dëgg yàlla dégg ngeen lim ci wax muy lu am solo loo xamante ne wax na ko képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom 77 la 743 30 92 wala bokk nga ñëw Touba Daaru Minam 28 soo ko woowee incha allah dana la wax këram nga ñëw fa wala bu fekkee da ngaa nekk Dakar mën nga koo woo mu wax la ban bis lay nekk Parcelles Unité 3 incha allah rabbi ngeen mën a jokkoo sa aajo faju kon sëñ Abdou Khadir ñi ngi lay sant baax di la gërëm di ñaan yàlla yàggal sa taxawaay ndax wax dëgg yàlla jëm nga joo xamante ne moom nitu njariñ nga kon yàlla yàggal sa taxawaay ci barke Sëñ Tuubaa te gën a yokk barke bi ak xam-xam bi lépp rek ci barke Sëñ Tuubaa sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu waa Cheikh Moustapha xanaa di fàttali rek nag ne niñ doon waxtaane mu ngi del miim wala borom nitu guddi yi doonte suñ borom xamal na la ne kii moom la loolu loo war a nëbbu la ndax yoone may wut nga siiwal ko su fekkee danga koy fajit ku ñëw faj ko te dindil ko bàyyi ko mu dem waaye bu ko wax ne diw mii moo la jàpp boo ko mënee moo gën ndax bu yàggee nit ñi dañuy dawante moo tax sax waxtaan wi bu doon junni lañ ci xam waxuñu ci benn ndax sóoraale lu mel noonu ak it nëbb gi ko suñ borom nëbb yu mel noonu nañ koy moytu di ko ji nit doon te xam nga ni moom la sax yow xam ngeen ko xam rek nëbb ko te day moytu waaw ñaare rawatina nag nga koy waxal koo xam ne wóoru la kooku moom kooku defal na ne wóor na yow yaa koy demal sawara waaw yow yaa koy demal sawara kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax di wut ay pàggu teefam ak ay muslaayam ndax ñun ñi nga xam ne ci wàll wi dañuy yëngatu nit dañuy ñëw sax ñu xam ne moom la te teewul dañ koy ñaanal mu dem waaw ndax loolu la yàlla dogal ci moom te duñ ko siiwal mukk waaw teewul na ngay def say pàggu teef ba yàlla musal la ndax li mu wax ak doomu aadama moom li koy gaar dafa bari lool kon nag ñu ngi jégalu bu baax ci waxtaan wi ndax day sujet boo xam ne sujet bu sensible la bu naqaree wax la ndax ci doomu aadama lay nekk te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ moo tax di bañ di ko jiñ doomu aadama doonte xam nga ko bu ko siiwalal mukk siiwal gi nag am na ñaari dansé benn bi mën nga ci am bàkkaar ñaareel bi it mën nañ laa santaane te boobaa nga tëleen dana jafe lool
kon mbokk yi ñu ngi jégluwaat bu baax ci kàddu yi li ci njuum te ñu jéggal ma ko xam ne gàttug àlluwe la li ci jub ñu sant ko borom bi subhanahu wa taala di wax in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir kon mbokk yi ñu doon bàyyi xel li moo nekkoon émission bi nga xamante ne amal nañ ko tey fii ci kër Serigne Abdoul Khadir Ba Djily fii ci këram Daaru Minam mu nekkoon émission boo xamante ne dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ne leeral na ko ci tomb bi ñu doon waxtaane tey mu nekk koo xamante ne wax dëgg yàlla dégg ngeen lim ci wax muy lu am solo loo xamante ne wax na ko képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom 77 la 743 30 92 wala bokk nga ñëw Touba Daaru Minam 28 soo ko woowee incha allah dana la wax këram nga ñëw fa wala bu fekkee da ngaa nekk Dakar mën nga koo woo mu wax la ban bis lay nekk Parcelles Unité 3 incha allah rabbi ngeen mën a jokkoo sa aajo faju kon sëñ Abdou Khadir ñi ngi lay sant baax di la gërëm di ñaan yàlla yàggal sa taxawaay ndax wax dëgg yàlla jëm nga joo xamante ne moom nitu njariñ nga kon yàlla yàggal sa taxawaay ci barke Sëriñ Tuubaa te gën a yokk barke bi xam-xam bi lépp rek ci barke Sëriñ Tuubaa sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu